سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi ñu seetaan di ñu déglu fii ci seen Star TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant yàlla di ko gërëm mi ñu may fekkee ak tal bañ dellu suwaat fii ngir continuer suñ programme bi nga xam ne moom la ñuy def ci waxtu wi ci semaine bu nekk. ñu ngi taxawoon ci wax ju am solo cheikh bi wax ko ci lu aju ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ne mu nga am xawd te mooy mbalka mu fees tepp ak ndox mu neex ca àllaaxira, ne laa yadma'u man shariba minhu, ku ca naan dootoo mar mukk. ca foofa ñëpp fa soxla loolu, ñuy ñaan yàlla mu boole ñu ci ñi nga xam ne yàlla dina leen baaxee bañ naan ca ndox moomale. waaye nag wa yudaadu anhu man baddala wa gayyar, képp koo xam ne nag soppi na diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala wattalee na ko leneen, kooka moom du naan ca ndox mooma. yàlla nañu yàlla musal ci loolu. fi ñuy dooree kon wax tey mooy cheikh bi ci yi nga xam ne foog warteef la ci ñun ñu gëm ko. war nañoo gëm ne anna al imaana qawlun bil lisaani wa ixlaasun bil qalbi wa amalun bil jawaarih. gëm daal dañ koy wax ci làmmeñ, fas ko sellal ko ci xol, di ko jëfee nag ak yeneen cër yi. bu ko làmmeñ waxee, xol bi fas ko sellal ko, cër yi ci jëfe ko. ñett yooyu daal ñoo yi nga xam ne ca la gëm di amee. làmmeñ daf koy wax, xol bi fas ko sellal, cër yi jëfee. bu amee nag boroom dajale na ponki li gëm yëpp dajale na ko. bu boobaa tam li nga xam ne ahlu sunna wal jamaa loolu lañ fas mooy ne yazidu bi ziyadati al a'mal wa yanqusu bi naqsiha. dañ gëm ne gëm googu day yokku di yokku kem ni jëf yi di yokkoo. jëf yi baax nu mu gën a bare, gëm yàlla gi di gën a yokku. boo xasee dajale nag ponki gëm moom door nga. ku ko fas rek daal di ngay am nag loola, fas nga ko nag, mu des nag ci yokkute. fa la ñuy rawantee nag ci jëf yi. booy jëf yu sell muy màgg nu mu gën a bare. waaw loolu moom ahlu sunna gëm nañ ne gëm yàlla day màgg. luy màgg lu nekk nag wala luy yokk lu ne itam mun na wàññeeku. waaw luy yokk lu ne mun naa wàññeeku. yàlla suñ borom subhanahu wa taala wax na ci alquranul karim ci ñi nga xam ne ñoo doon ndaw yi nga xam ne ñoo nekkoon ca xuntuma bañ tuddee leen saar wu ñuy wax suratul kahfi. wax na ne innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. ñoom ay ndaw lañ woon yoo xam ne dañ gëmoon seen boroom, waaye ñu yokk leen gëm. kon gëm day yokk. yàlla ci boppam moo wax ne mu yokk leen gëm ngir seen jëf yañ jëf foofa. jëf ja bari ci te baax, gëm nga tam yokku. loolu la cheikh bi di feddali fii ne gëm googu nga xam ne fas na ko ñëpp mun nañ ko fasandoor, waaye nag mun nañ caa rawante. buñ rawante ci jëf ya rek rawante ca gëm ga. yazid bi ziyadati al a'mal, nu jëf yu baax yi gën a bare, gëm ga di gën a yokku.
waaye nag wa yanqusu bi nuqsaaniha itam day wàññeeku su fekkee ne gëm yàlla wala liggéey ba it wàññeeku na su jëf wàññeekoo gëm yàlla gi wàññeeku su jëf yokkoo gëm yàlla di yokku loolu ahlu sunna wal jamaa noonu lañ ko gëmee te noonu lañ amee dalil comme benn buñ la tuddal léegi ci alquranul karim ak yeneen i dalil yi ne ci alquran ak sunna itam xelum doomi aadama nangu na ne lépp lu yokku dafay wàññeeku wala yakmulu qawlul imaani illa bil amal wala qawlun wa amal illa bi niya wala qawlun wa amalun wa niya illa bi muwafaqati as-sunna nga yëg ne jëf jooju nga xam ne moom la boroom di jëf pour ngëmam yokku wala bu jëf ja néewee ngëm nga wàññeeku mu ne nag wax gëm moom du mat laa yakmulu qawlul iman wax rek ne gëm naa yàlla wala laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah wax ko rek noonu du mat illa bil amal foog nga jëfee ko itam danga koy wax matagut nga jëfee yokk ca mu gën a taxaw mu ne tam du mat wala qawlun wa amal jëf ji ngay jëf ak wax ji ngay wax itam du tax gëm nga mat illa bi niya lu dul mu am yéene joo xam ne yéene ju rafet la yéene ju set la ñeel yàlla suñ borom subhanahu wa taala wala qawlun wa amalun wa niya wax itam borom mun na ko wax jëf lu elloog lam wax am yéene ba itam waaye loola yëpp du tax ngëm gi mat illa bi muwafaqati sunna lu dul ne jëf ji day màndaxa ak sunna waaye bu jëf ja sooxee ak sunna rek wax ja jëf ja yéene ba amul njëriñ bon su fekkee dégg nañ li cheikh bi wax ne gëm yàlla wax la ne gëm yàlla jëf la ne gëm yàlla fas-fas bu sell la ci xol day yokku moom gëm yàlla day wàññeeku moom gëm yàlla su fasoo jëf ya bari mu yokku su fasoo jëf ya néew mu wàññeeku itam waaye mu ne nag wax ji ngay wax gëm yàlla du mat feeg jëfuloo àndale ko wax ja wax ji ak jëf ji itam du tax gëm yàlla mat lu dul nga boole ko ak éene bu set wecc ñeel yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ne tam wax ji ak jëf ji ak yéene ji itam du mat mukk feek nga xam ne dëppoo wut ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu am solo la ñu tënkee ko noonu déggee ko noonu bon du doy rek waaye si ne laa ilaha illallah wala gëm naa yàlla ab jullit laa ne doy na loolu doy bukk la muy def te tuddee ko diine moom foog ñett yi dajee ca mu dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ne itam dañ ko war a fas gëm ko te ahlu sunna wal jamaa loolu moo seen yoon annahu la yakfuru ahadun bi dhanbin min ahli alqibla amut kenn ci ñi nga xam ne waa qibla lañ mooy dañuy julli dañuy jublu ci qibla di ci julli dañuy jublu ca kaaba ga di julli képp koo xam ne jullit la bokk ak ñun qibla buy julli jublu makka di julli ni jullit ñi jullee ahlu sunna wal jamaa mooy bàkkaar bu mu def lu mu ngande ngande ndéem bàkkaar la du ko yéeféer loo feek defut yéefi yéeféer
fekk deful lu ko yéeféerloo waaye bàkkaar rek mu mel ni ku naan sàngara te ne jullit nga taxul mu doon bu yéeféer wala koo xam ne day sàcc ga du ko def yéeféer koo xam ne day fen ga du ko def yéeféer kuy jëw ga du ko def yéeféer bépp bàkkaar dem bàkkaar rek la bàkkaar la am na bu mag am na bu ndaw benn ci ñoom ñaar wala boo leen dàmbalantee bu mag ak bu ndaw benn ahlu sunna ñu ne benn bàkkaar du génnee nit ci lislaam ku def bàkkaar taxul nga nekk bu yéeféer duñ la wax yéeféer firi ga gën ngaa leeral mooy kenn amul sañ sa ñi fekk kuy sàcc nga ne bi yéeféer la wala ñu ne dafa naan sàngara nga ne kooku yéeféer la ngir lim naan sàngara wala dafay def njaberaan nga ne kii moom ab yéeféer la njaberaan bàkkaar la dëgg la fa muy eggee ji nag ba mu doon ab yéeféer leneen la itam mun na koo génnee mun na koo yóbbu ba mu doon ab yéeféer itam ndax am bàkkaar yi muy def yëpp am na nu mu koy defee am na fu mu ca yegg mun naa doon yéeféer ndax bu gëmee ne sàngara xaraamut boobaa nag mooy kontor alxuraan loolu tax muy doon yéeféer waaye du lam ko naan gi rek du ko génnee du ko def ab yéeféer loolu lañ ci jublu fii waaye bu koy naan nag te gëm ne sàngara xaraamut bu boobaa nag weddi na alxuraan ku weddi alxuraan moom génn nga waxuñ boobu mu ngay sàcc gëm ne sàcc itam lu dagan la lu mu war a def la kon weddi na alxuraan itam muy njaalo ngeen jéggal ñu saxal ne loolu itam lu dagan la lu mun a def la bu boobaa la ko génnee ci diine ji du lam jëf waaye mooy lam wax weddi alxuraan ne loolu bokkul ci diine ji wala ayut lii mooy fas-fasi ahlu sunna wal jamaa ñu war ko wax itam bu demoon ba nga xam ne nit ñu bari nag danañ ca am xëccoo am coow bu demoon ba boroom rey boppam ku rey boppam koo xam ne dafa xaru dañ koy wax xaru bàkkaar la bàkkaar bu mag la waaye taxul mu doon yéefar moo tax ka xaru noonu danañ ko sang danañ ko sàng danañ ko jullee danañ ko suul ci bàkkaar bàmmeeli jullit itam waaw ndax xaru bàkkaar la te ahlu sunna ñu ne bàkkaar duy génnee nit ci diine kon jullit la looloo tax ñu war koo defal li ñuy defal jullit ñi fam uute rek mooy ne képp koo xam ne mooy imaami gox ba imaami ratib ba wala kilifa la fa wala kilifa lañ fa ñoom ay nit lañ wala kenn la kilifa lañ ci diine ji ñu ngi leen di xool ne ñoom kilifa lañ ci diine ji ñooy waxal nit ñi diine ñoo leen di gindi ñooñu day li gënal sharia mooy kenn ci ñoom bum ko taxawee julleeku waaw kenn ci ñoom bum ko taxawee loola moom moo leen gënal loolu lañ santaane ngir ñu tiitloo ña ca gannaawam buñ ko defati waaye bu fekkee ne ñi baax buñ dee ilimaan bu baax bi moo leen di taxaw ñi sàggan ba am bàkkaar bu rëy bi faat seen bakkan itam buñ demee imaam bi mag bi moo leen di taxaw bon ñëpp a yem booloo tax pour ragalloo ak wattandekuloo nit ñi xel moo tax mu neex diine ci sharia ne kooka day génnul ci diine l'islam de duñ wax ne bi yéeféer la ngir dafa rey boppam ab jullit la buñ ko sangee ba sang ko nag dañuy seeti benn waay rek mu jullee ko ñu dem suur ko waaye ñi nga xam ne nag ñu ñuy xool lañ ci diine buñ ko dem di tagg buñ ko jullee buñ ko taxawee itam loolu daal moom la ñuy wax liñ ci jokkoog li ñuy wax tey nag mooy ne ahlu sunna wal jamaa seen yoon mooy képp koo xam ne def na bàkkaar taxul mu doon mu yéeféer bàkkaar ba du ko def yéeféer
laa yakfuru ahadun bi danbin min ahli alqibla waaw ñi nga xam ne ay julli leen daal di julli jublu xibla ku ci def bàkkaar it def nga bàkkaar am na bàkkaar boo xam ne bu ndaw la am na bàkkaar yoo xam ne yu mag la bu deeyee tuubul bàkkaar yooyu la ca yàlla wax ci bàkkaar bu ne moo ngi fa waaye nag atte yi aju ci moom fii ci àdduna moom dañuy wax ne ab julli dee na waaye daf doon naan sàngara ab julli dee na waaye sàcckat la woon ab julli dee na waaye jëwkat la woon ab julli dee na waaye workat la woon waaw jikko yu ñaaw yu mu amee ak bàkkaar yi mu daan def ñu wax ko ñu xam ko ne julli la de waaye nag yii moo doon jikkoom taxul nag mu doon ab yéefir wa anna shuhadaa bokk na ci li ñu war a gëm wa anna shuhadaa ahyaun inda rabbihim yurzaquun ñi nga xam ne dañ dee ci yoon yàlla dañ doon xare ba dee ci yoon yàlla ñooñu la ñuy ooyee shuhadaa dafa war ci jullit mu gëm ne ñooña deewuñ ca seen boroom ñu ngay dund fa seen boroom ñu ngi fa di dund ca seen boroom shuhadaau ahyaau inda rabbihim yurzaqun yàlla di leen wërsëgal foofa itam fa ñuy dundee ca anam gañ fay dundee bokk na nag ci li nga xam ne ay xaybiyaat la yoo xam ne yàlla rek moo xam loola lu dul kum ko wax ci ay yónnentam ak ñum solo ñu dut ñooña xay bu moom yàlla rek a ko xam nuñ fay dundee anam gañ fay dundee nag mën na laa ñàkk itteel waaye li cheikh bi bëgg fii mooy nga gëm ne ñi ñu oya shuhada te mooy ñi rot ci jihaad seen bakkan des ca seen boroom ñu ngay dund ca seen boroom mu ngi leen di wërsëgal itam moo tax ñëw na ci alquran ci ay place bokk na ci suratul baqara ne laa taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaqun bul jàpp mukk ne ñi nga xam ne dañ rot ci yooni jihaad ñu dee leen jeex na déedéet ñoom ca seen borom day fañ ne ñu ngi fay dund seen borom ñu ngi leen di wërsëgal itam xam nu mu fay dundee ak nu mu leen di wërsëgalee mun na laa ñàkk mun na laa ñàkk yokk leen réeree ko itam mun na laa ñàkk yokk leen xam ko mun na laa ñàkk yokk leen réeree ko mun na laa ñàkk wàññi dara itam bu boobaa li la fiy jëriñ fii cheikh te cheikh bi loolu la ci jublu mooy ne mbirum xaybu la lu faddu la loo war a fas la gëm ko ba bu ëllëgee yow boo déggee ku cay xuus di wax ne ñooña jeexal ne ñooña dee nañ yow bul egg foofu gëmal ne rek ñoom ñu ngi ca seen boroom ñu ngi fay dund mu ngi leen di wërsëgal mun ngaa dégg keneen itam kuy xuus nangam lañ fay dundee dundin wu mel nangam lañ fa nee ñu ngi leen di wërsëgal wërsël wu mel nangam loola bu fekkee mu ñëw ci yeneen yax yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yàlla wax ko yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam baax na su fekkee nag ñëw ca emal fii la cheikh bi emloo gëm rek ne ñu ngi ca seen borom foofa ñu ngay dund foofa yàllaa ngi leen di wërsëgal seen borom mu ngi leen di wërsëgal bokk na ci li nga war a gëm itam ne wa arwaahu ahli saadati baqiyatun naimatun ila yawmi yubaasuun war ngaa gëm ne ñi nga xam ne ñu texe lañ yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu seeni ruux jeexut yàquwut waaye mu ngi fi des waaw seen ruux mu ngi des ñi nga xam ne ñu texe lañ seen ruux mu ngi des yàquwut jeexut yàlla nga koy xiiwal itam naima yàlla nga koy xiiwal ruux ga mu ngi ci xiiwal des fi yàquwut jeexut ba yàlla di dekkal nit ñi nag ruux gi moom mu ngi ci teraanga mu ngi fi des boo bàyyee xel fii itam ruux la tudd waaye jëmm ji nag dañ gas puux suul ko fa ñëw na ci alxuraan itam luy tegtale ne jëmm ji moom bu yàlla bindee suuf lekk ko suuf daf koy lekk waaw suuf daf koy lekk suuf daf koy lekk loolu tax yéeféer yi daan laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ndax ñun nag buñ demee nag ba dee nag ba funax ndax yax yooyu yàlla daf ko yëkkati waat mu ne waaw waaye ruux gi moom la cheikh bi di wax ne dangaa war a gëm ne ñi nga xam ne dañ texe doon ni ñu texe yàlla baaxe leen seen ruux dafay des yàlla di ko xéewal di ko def ci teraanga ba ilaa yawmi yub'athun keroog muy dekkal julli ñëpp keroog muy ñëpp ñu delluwaat pour régler ñiy dem ajjana yàlla nañ ci yàlla boole ñiy dem safara yàlla nañu yàlla musal ci safara waaw loolu loo war a gëm la ne ruux gi mu ngi des ñu koy xiiwal ba keroog yàlla di dekkal nit ñi niki noonu wa arwaaxu ahli shaqawati mu'azzabatun ila yawmi ddin war ngaa gëm nitam ñi nga xam ne way texe xadi lañ texewuñ yàlla nañ ci yàlla musal seen ruux yàlla mu ngi ko téye di leen mbugal xiiwalul leen de daf leen di mbugal mu ngi mbugal ruux gi ila yawmi diin ba ca bésu fayante ba waaw mooy yawmal qiyaamati rek ila yawmi yub'athun ila yawmi diin ya benn ñi nga xam ne texewuñ seen ruux moom kenn xiiwalu ko waaye dañ koy mbugal seeni ruux dañ leen di mbugal ruux gi ila yawmi diin ba ca bésu fayante ba bon yàlla nañu yàlla musal yàlla nañu yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu gëm yàlla lañ yàlla nañu yàlla boole ci ñi texe itam bokk na ci li nga war a gëm itam ne wa anna al muminin yuftanuuna fi quburihim ñi nga xam ne way gëm yàlla lañ dee ca gëm yàlla ga yàlla dina leen fitnaal ci laaj ca seeni bàmmeel wala nga ne yàlla dina leen nattu ca seeni bàmmeel ñi nga xam ne ñu gëm yàlla lañ yàlla dina leen nattu ca seen biiri bàmmeel ndax jëmm ji dañ gas pax ba mu xóot suul ko fa jëmm jooja nag pax mam ne moom la ñu ooyee bàmmeel nga gis ne ñaari yëfa ngi wax na la ci gannaaw ne la arwaaxu ahli saadati ruuxi ñi nga xam ne way texe lañ seen ruux mu ngi des yàlla di ko xiiwal ba keroog muy dekkil nit ñi fii mu ngi wax ci bàmmeel ne ñi nga xam ne tam gëm nañ yàlla te mooy ahli saada yuftanuuna fi quburihim yàlla dina leen nattu ci seen biir bàmmeel wa yusaluun su ko defee dinañ leen laaj itam ci seen biir bàmmeel ci biir nattu boobu dañ leen di laaj jëmm ji mu ngi fii ci biir bàmmeel bi danañ ko fa nattu wala danañ leen nattu danañ leen laaj itam waaw natt mooy tes la waaw fitna moom la ñu ooy imtixaan dañ leen fa tes nattu leen laaj leen bu boobaa nag comme ñoom way gam yàlla lañ comme ñoom way texe lañ yàlla wax nañu ni muy def ak ñoom yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayati addunya wa fi alaxira ne buñ leen nattoo laaj leen ca seen biir bàmmeel ya yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabit yàlla daf leen di saxal dëgëral leen ñu tontu wax ji nga xam ne mooy wax ju sax waaw yàlla daf leen di saxal dëgëral seen làmmeñ ñu tontu wax ji nga xam ne mooy wax ju sax yuthabbitu allahu alladina amanu yàlla dafay saxal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm bil qawli thabiti ci wax ji nga xam ne mooy wax ju sax ji mooy wax ju jub ji
waaw yàlla dina leen dëgëral ba ñu mun a tontu bu jub. bon nattu bi mu wax ne ci biir bàmmeel la dafay nattu ci biir bàmmeel ñëpp lay nattu waaye mu ngi wax nag ci fii tolloogum ci ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla mu nattu ñëpp waaye ña gëm yàlla bu leen nattoo laaj leen dana leen saxal ñoom ñi gëm yàlla ci wax ji nga xam ne mooy wax ju jub ja mooy tontu bu jub ba yàlla ne leen ci saxal ñu mun koo tontu yàlla nañ ci yàlla boole. yàlla ne ci àdduna fi ak alaxira yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayati dunya ci àdduna wa fi l axira ak ëllëg ci alaxira laajte boobu mu ngay xew ci biir bàmmeel ñaari yëf yàlla tudd ko fi mooy xayatu dunya wa fi l axira ci àdduna ak alaxira yàlla na leen saxal ñu wax lu jub ci àdduna alaxira yàlla na leen saxal ñu wax itam loo xam ne lu wax ju jub la bu emee foofu te noonu la ñëwee ci alquranul karim ne yàlla dina saxal ñi nga xam ne ñu gëm yàlla ñu wax wax ju jub tontu bu jub ci àdduna ak alaxira bon ñi nga xam ne moom gëmuñ yàlla duñ tontu bu jub seen làmmiñ ju sax itam moo tax ñëw na ci hadis ne ñi nga xam ne ñoo leen di laaj waaw ñooy ñëw di leen nattu ci biir bàmmeel muy kuñ fakk ak ku fakke ko xam ne moom xamul kenn ak keneen koo xam ne kenn xamu ko buñ ñëwee ci biir bàmmeel di laajte ñetti laaj la ñuy laaj kuy sa boroom soo bokkee ci ñi gëm yàlla yàlla taxawal sa làmmiñ nga tontu lu jub wax ko kuy sa boroom luy sa diine bu la yàlla boolee ci ñi nga xam ne gëm nañ ko mu saxal sa làmmiñ nga tontu ko wax ko luy sa diine kuy sab yónnent yàlla saxal sa làmmiñ nga wax ko kuy sab yónnent ñetti laaj waaw àdduna ak àllaaxira yàlla na la saxalal ñetti laaj yi yomb kuy sa boroom kuy sab yónnent luy sa diine waaw laajte yi nag gis ko guddut mun naa itam ñu foog ne jafewut waaye nag yàlla moo wax ne moom ñi nga xam ne dañ ko gëm moom moo leen di saxalaat pour ñu mën a tontu bon ñi ko gëmul nag di dengi liñ ciy dégg mooy du leen saxalaat duñ mën a tontu te loolu itam ñëw na ci hadis ne ñi nga xam ne ñoom bokkuñ ci ñii yàlla saxal seeni làmmiñ buñ leen laajee lu laaj bi yomb nuru ne yomb na lum yomb ha rek la ñuy wax waaw buñ leen laaj kuy sa borom ñu ne ha kuy sa yónnent ñu ne ha kuy sa luy sa diine ñu ne ha xamuñ dara luñ war a tontu yal na yàlla musal ci ñooñu bokk na ci li ñu war a gëm itam cheikh bi ne wa anna ala al ibadi xafada nekk na ànd ak bépp jaam wala jaam ñi ñëpp kenn ku ne mu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy ëttu ay jëfam ñooy wattu jëfam yi xafada waaw dañuy mokkal di wattu ay jëfam yëngatoom dalam waxam noppeem xelaatam jëfam lu yëpp yu mu jëf yëpp ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wattu dara du ca riir xafada la leen yàlla tuddee war nañoo gëm ne kenn ku ne mu ngi ànd ak kuy mokkal ay jëfam kuy wattu ay jëfam yaktubuna amalahum ne ñu nga amee ay bindeekaay di bind ay jëfam mu doon loo xam ne nag yow li la ci war rek mooy gëm ko gëm nga lam lay jëriñ itam mooy nga xam ne am na ku lay seet ci loo ne war ko dem boole koo xam ne am na lum soxla ci yow am na lum soxlawut ci yow loolu dina tax nga bàyyi xel ci li ngay jëf waaw di bàyyi xel ndax li ngay def nii lu baax la kooka soxla na ko wala soxlawu ko di bàyyi xel itam ndax li may jëf nii kooka soxlawu ko wala soxlawu ko loolu dina tax boo gëmee ne am na ñaar ñu ànd ak yow am na ay bindkat yu ànd ak yow ñu ngay bind la ngay jëf dana la wattandekuloo bala ñuy bind war laa neex doo sàggan
waaw di nekk ci loo xam ne bu ëllëgee buñ ko ubbee doo ko mën a jàng wala buñ leen a jàng ko nga rus di nga wattandiku loolu mu des nag ci jëf ju ñuy bind dafa laal ñu bind laal bu doon ñun ci suñ xam-xam yi doomi aadama li ñuy wax ñu di ko dégg mu am xaraf moom mun nañ koo bind ci làkk wañ mënee bindee waaye laal moom wax dëgg yàlla mënuñ koo bind waaw loolu tax nga war a xam ne ñooñu ñeneen lañ bokkuñu ñun waaw ñay bind ñooñu ñeneen lañ dañuy bind baat bu jóg dañuy bind laal dañuy bind dox di bind xool di bind dégg nga déglu ñu bind nga xool ñu bind nga laal ñu bind nga dox ñu bind loolu wax dëgg yàlla lu tiitle la waaw noonu la leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala lënkaleeg ñun ñu leen di ooye itam raqib ak atid wax na ko ci beneen suura noonu la ko waxee cheikh bi ne nañ gëm ne kenn ku nekk ci ñun am na ñu ngi bind li nga xam ne nii moom la ñuy jëf bon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy jëf ak li ñuy wax ak li ñuy wax ak làmmeñ ci ko jëf ak yeneen i cër xam ne am na ñu ñu yàlla booleel subhanahu wa taala ñoo xam ne ñooy xafada di kiraamin barara ñoom ñooñale war nañ leen a bàyyi xel ci lépp lu ñuy sóobu ak lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy jëf ñu ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu dëppale ñu yàlla def ñu ci ñi nga xam ne ñooñu texe lañ def ñu ci ñi nga xam ne ay jullit lañ def ñu ëllëg ci ñi nga xam ne yuthabbitu allahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayati dunia wa fi l axira yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما